سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله سبحان الله العظيم لا إله إلا الله بسم الله متامبلت دواي دي كان شيخ سنو وسيلة شيخ شيوخي شيخ البنامة موي ويرو واي بدوخ مام جا رسولو باي يحيى دومي عبد الله موماني ويل ما شيخ بنامة مام جي اربي بسم الله ما تمبلت دي واي دي كان شيخ سنو وسيلة شيخ مامبو جاخاتي فنت داج بي سيرين بونا امام بند ويوي gaañi wuy si leen ca ndànk naar ku fa dem yàlla faj fa sa aajo mbokk yi bu ngeen déggee sunu kàddu xam ni woote bu rëy la ban woote la woote dëkk bi nga xamante ni dëkk boobu mooy yaayu Njaasaan mooy baayam dëkk booba mooy baayu ndeer naar mooy yaayam dëkk booba mooy baayu Guyet Chérif mooy yaayam waaye dëkk booba mooy baayu sanc buuna di yaayam ak mboolem fu dëkk kunta nekk tey ci Sénégal dëkk booba nag di ndànk naar kan moo ko sancoon sunu maam ju baax ja maam Cheikh Bounama Kunta yal na yàlla dolli yërmandeem te yokk leeram te taas nu ci ay barkeem yàlla dogal nag waxtu wi nga xamante ni génnoon na àddina dellu siwaat incha allahu rabbi mu war a tombeeg le 13 safar war a tombeeg le 8 bii nga xamante ni ci la ñu nekk mooy le 8 août ñu ci woo nag julliti yàlla yépp di ci woo mbokki taalibe yi yépp ñu di leen xamal ni itam yamul rek ci màggal bés ba waaye jumaam jee nga xamante ni macha allah mooy jumaay mam Cheikh Bounama bés booba ci lañ ko fas yéene ubbite am naa yaakaar ni ubbite ba képp koo xam ne fekke nga ko ba julli ca jumaa jooja wax nañ ne maanaam julli ca suufu ndànk rek wala nga ñaan ca rek ngëneel la ndax borom moo ni woon hada baldatun wa tayyibatun wa rabbun xafuur suuf la soo xamante ni suuf su tedd la waaye suuf su am yërmande la kon nag suuf su nuy nangoo ñaan la ñu ngi ci woo ñëpp incha allahu rabbi bu ko kenn tardé na ñëpp teel a ñëw ñu fekke jumaa ja incha allahu rabbi fekkee waxtaan wa guddi gi nag ñu fas yéene màggal sunu borom fas yéene màggal yonti yàlla Muhammad waaye fas yéene màggal maam Cheikh Bounama mi nga xam ni tey lu kunta am mooma lépp lu taalibe yi am mooma jërë ngeen jëf ñu ngi leen di xaar ca bés booba wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله